ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221 ñu neen leen bu baax jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info. L'infatigable di wuya turu Cheikh Bara Ndiaye mën nañ ne moom mi le du taaye benn yoon ngir xool li nga xam ne moo di intérêt général di intérêt Sénégal gile mu ciy taxaw di ci indi ay jàngatam ci ginnaaw ndorteem fi nga xam ni moo di langue politique gile nekkoon na loolu ki nga xam ne daan nañ ko xeeboon bu baax a baax waaye jamono guñ toll nii mën nañ ne moom Cheikh Bara Ndiaye borom def gis nekk na ki nga xam ni kuñ daal di bàyyi xel ci lenn ci li nga xam ne ay jàngat ak i gis-gisam yu muy indi ci mim réew du Sénégal gile mu nekk ki nga xam ne saay bu àddoo ku nekk ñëpp daal di dar nopp mbaa dar gémmiñ mbaa kat daal di xamle kii ku pertinente la ci loolu ndax ay gis-gisam taxawaayam bi nga xam ni amee na ko ci langue politique am waaye ci jamono gi nga xam ni commencé na bu baax a baax ngir ànd ak ki nga xam ni moo di njiitalu Pastef les patriotes bii di jamono gi ñu toll di wax ak yéen nekk premier ministre bu Sénégal daal di wéy ci turu Ousmane Sonko waaye tamit ci coalition Diomaye président bi le moom Cheikh Bara Ndiaye yàggul dara ba mu jógee fi nga xam ni moo di umra foofee ca Makkatal Mukarramat waaye tamit ànd ak ci leneen ci nga xam ni ay activistes ñu xamee ci mim réew du Sénégal ku ci mel ni kilifa ak ki nga xam ni moo di Abdou Karim Gueye xurum xàkk waaye mën nañu Cheikh Bara Ndiaye ginnaaw bi ñu ci jógee rek daal di ñëw def li nga xam ni moo di conférence de presse daal di àddu ci li nga xam ni moo di bilan bu président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci 100 jours yooyu lée moom daal di tuddee boppam immatériel la waaye nekk na mbir bi nga xam ni Cheikh Bara Ndiaye saa su ne dañuy gis ni ñi nga xam ne ñoo di kër dof yi kër nante yi lée wala kat lompa topp yi nga xam ne saa su nekk tur yi nekk lay daal di turé ñenn ñi nga xam ni dañaa jóg ngir contre bu baax a baax ci wooyee seen bopp ay opposant ci miir réew ci nguuru Diomaye Faye bi lée te saa su ne yooyu ëppale opposant yi nga xam ni dañuy gis ni taxawaay bi nga xam ni amee nañ ko du taxawaay dara du iñaan ak soxor ak kese lay daal di doon ndax kat kenn bañul benn yoon ci mim réew di Sénégal gi la nga daal di indi sa jàngat jëmee ko ci wàllum politique waaye taxawaay bi nga xam ni saa su ne lenn ci ñi nga xam ne ay opposant lañ dañ koy def ci ay chronique ak ci jàngat dañuy gis ni loolu teguñu ko fenn ci yoon te lu ak iñaan ak soxor rek mu leen ko daal di yóbbee ba tax na sax Cheikh Bara di àddu bu baax a baax jëmale ci taxawaay boobu lee mën nañ ne Sénégal gii war nañ di xoolaat suñu bopp bu baax war nañ di xoolaat naka la ñu war a mën a def ba lépp daal di jaar yoon waaye tamit war nañ mën a def tuuti ñi nga xam ne ñoo di gouvernement bu yes bi ñu may leen temps ñu daal di def seen kéemtalaay kàttan ba li nga xam ni moom la askanu Sénégal gii wóolu ci ñoom yaakaar ci ñoom ba tax na ñu fal leen ñu daal ko gis ci ñoom bu baax a baax moom Cheikh Bara Ndiaye day addu bu baax a baax jëmee ci tolluwaay bi nga xam ni ñi lenn ci ñi nga xam ne dañuy woowee seen bopp ay opposant ñu ngi koy faral di def ci mim réew di Sénégal waaye tamit siisu bi ak soxorante bi nga xam ne gis nañ ko loolee dafa war a jeex ci mim réew di Sénégal ndax kat li war a leen mel du leen pays de la Teranga lañ daal di woote te gis nañ bu baax a baax moom Cheikh Bara Ndiaye daal di gis le xamle bu baax taxawaay bi nga xam ni ñii di ay opposant ñu ngi koy amee saa su ne di teel di génn di teel di addu ak di addu ci jamono gi nga xam ni 100 jours dañ daal di woote te 100 jours yi lee mënuñ ne 100 jours kenn mënu ci def ak bilan bi nga xam ni moom la askanu Sénégal di xaar ndax kat nguuru sortant bi fii lépp loo xam ne ci ay yàq-yàq ak ci jafe-jafe gis nañ bu baax a baax ñoom dañ ko daal di taxawee def nañ ko ba mat sëkk kon nag jamono gi ñu toll nii li war sénégalais war a xaar mooy may leen as tuut ak diir di xool naka la wàññi te mujj ak gëtam loolee rek la daal di gis ni mooy li nga xam ni moo daal di war mooy li nga xam ne mooy wareef mooy li nga xam ni suñ ko defee rek naataange dina daal di am bu baax a baax ci réew mi le rawat na di nga am bu baax ci yaakaar gi nga xam ni gouvernement bi yes bi am nañ ko yaakaar ndax kat li war lu mel du lenn lu du gouvernement bu yes bi gis nañ bu baax a baax amuñu complexe benn yoon ci réew nasaraan yi le te gis nañu bu baax a baax ñu ngi déglu bu baax seen askan gi le kon nag yàkkamti mën nañ ne buñ nañ def ndànk rek ndax yàkkamti daf lay yóbbee juróole ci li nga xam ne de regret lay doon wala kat mu daal lay yóbbee ci li nga xam ne ak dàll bu dagg rek la daal di doon mu nekk mbir yi nga xam ne Cheikh Bara chaque jour égal lui-même mu nekk mbir yi nga xam ni daal dina am solo tor di ko ñaan yàlla wér ak wér la salaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatuh